أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما barke borom Tuuba barke borom Daaru barke Seex Muhammadan Koso ma jóg man dem te jël bis jëm ca dëkkub jëm ba sëñ dan Koso ma jóg man dem te jël bis jëm ca dëkkub jëm ba sëñ dan Koso ma jóg man dem te jël bis jëm ca dëkkub jëm ba sëñ dan Koso defar bam jag mu jël nang ñag Koso ñoo jag te jum nan nosu ma jóg man dem te jël bis jëm ca dëkkub jëm ba sëñ dan Koso defar bam jag mu jël nang ñag Koso ñoo jag te jum nan nosu danoo yiw am te jàngit xam dëgër ngëm-ngëm ni Seex dan Koso danoo yiw am te jàngit xam dëgër ngëm-ngëm ni Seex dan Koso dëkkub xam-xam te barkeel am mayamin xam ba jóg ñëw Koso dëkkub xam-xam te barkeel am mayamin xam ba jóg ñëw Koso na ngeen jóg waaj te mbay moom daaj ñu andi waaj di way dem Koso na ngeen jóg waaj te mbay moom daaj ñu andi waaj di way dem Koso murit waaj leen te dem fan miin te mooy faj noon bu bañ nag Koso murit waaj leen te dem fan miin te mooy faj noon bu bañ nag Koso magal ga jub na ngeen wax jib mu ñaanung jub ci dongab Koso magal ga jub na ngeen wax jib mu ñaanung jub ci dongab Koso bi jóg tey way turam way mbay kosaate tey xelam may fasu magal ga jub na ngeen wax jib mu ñaanung jub ci dongab Koso bi jóg tey way turam way mbay kosaate tey xelam may fasu la 18 saafiye nan mat ta am ak jot ta dem nag Koso la 18 saafiye nan mat ta am ak jot ta dem nag Koso ku mankik jot sasam nay mat mu teewal it xolam bee Koso ku mankik jot sasam nay mat mu teewal it xolam bee Koso mu wër man laaj ñu jàngi xaaj ma jàngi xaaj nu yéene Koso mu wër man laaj ku jàngi xaaj ma jàngi xaaj nu yéene Koso ku man wàcceel ko ay kaamil ta sellal yéene Seex dan Koso ku man wàcceel ko ay kaamil ta sellal yéene Seex dan Koso xasida nan ko jàngal ñun ka tax ban man di Seex dan Koso xasida nan ko jàngal ñun ka tax ban man di Seex dan Koso jërëjëf Seexi dan jaajëf sukuran yaa rëy jëf Koso jërëjëf Seexi dan jaajëf sukuran yaa rëy jëf Koso te yaa muñ dan te am ngor bañ ku lay xeeb bañ kuruur nag Koso te yaa muñ dan te am ngor bañ ku lay xeeb bañ kuruur nag Koso te yow say may xajul ci way xanaa man bay dama gëm Koso te yow say may xajul ci way xanaa man bay dama gëm Koso di soññee nag ku waaj jóg jag dama am yëg ci Seex dan Koso di soññee nag ku waaj jóg jag dama am yëg ci Seex dan Koso ka def loolaay ka xam loola ka xam loolaay ka wéetal Koso ka def loolaay ka xam loola ka xam loolaay ka wéetal Koso te yaay mbay def ay way te yaay mbay di def ay way tey jangleel Seex dan Koso te yaay mbay di def ay way tey jangleel Seex dan Koso dama bég man ci way Seex dan ki tax mooy kan kama indi Koso dama bég man ci way Seex dan ki tax mooy kama indi Koso dama bég man ci way Seex dan ki tax mooy kan kama indi Koso turam na gaay xam nañu ko turam na gaay xam nañu ko kon nanu ñaanal ko Koso turam na gaay xam nañu ko kon nanu ñaanal ko Koso turam na gaay xam nañu ko kon nanu ñaanal ko Koso subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun
wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil alamin barke borom daaru barke Sëriñ Mamodan barke Cheikh Moustapha Diouba